ak jàmm ci seen bii di Touré mu Baye Sylla TV fekkee gan nga ci page bi abonnel da nga activé cloche de notification bi bépp vidéo buñ daal di dugal nga bokk ci. yaay kaamil yaa di jëmmi mboot sellal leen ku doon yónneen Sidi Barha léegi lii moom moo koy def Ibou Diouf ne Baye Niass Samsul Maarif nga yow yaay jantu maarifa ku ñiitu si maarifa yaa ko niital yaay kaamil bi far mbindeef yëpp laa wax sëriñ bi mu ne mbindeef yëpp la wax ñii saar lañ ci kaamil bi ñii aaya lañ ci kaamil bi ñii isib lañ ci kaamil bi ñii araf lañ ci kaamil bi ñii maska lañ ci kaamil bi ñii nuqta lañ ci kaamil bi ki leen dajale nag mooy kaamil bi Ibou Diouf ne ko yaay kaamil mu ne Ibou Diouf ne Baye Niass yaay kaamil bi ñi wax ñoo am maarifa ñoo ko indi ñi wax ñoo am maarifa ñoo ko indi Baye yaa leen tëj yaay kaamil Baye yaa leen tëj ndax yaay kaamil lañ am yaa leen ko jox ne ko yaa di jëmmi mbóot sellal leen ku doon yónneen léegi yéen ngeen ne bàyyi indiwul maarifa te ngeen nangu ne Ibou Diouf lu mu wax dëgg la ndax làmmeñu Seex Tijaan la doon waxee bàyyi ko wax déglul Ibou Diouf lu mu la wax Ibou Diouf mu ne haaj Zeynabu alhaaji Zeynabu aarif la taxawu nga min ka suñu baay léegi nag looy def lii moom noo koy def Ibou Diouf moo ko wax haaji Zeynabu aarif nga taxawu nga min ka suñu baay mu fintaliwaat ko ne ko aarif nga aalim nga abid nga barxaamaa ko seede looy def kii allahu akbar lii moom noo koy def doo aarif ndax doo aarif te biñ la yóbboo ci bayti baay nag